gay nañ mo russel waye mamour gané mamour contane nañu wa mamour gis nañ 3 abib mamour la ilaha illallah mamour na fatale ñu ngi fi unité 10 ñu ngi fi nga xamantene moy unité 10 fi nga xamantene moy terrain unité 10 ko ñu modlo wara xaar sen droit de seren ndaysan bi moy ndaysan 3ème sortie bi nga xamantene mom la def ginnaw bako yalla maye mu nek droit de seren waaw lol ken dama ko fi ci l'histoire fu li nga xamantene moy lamb ji لا إله إلا الله. dans un instant mo citoyen ngi ñew dans un instant rek citoyen ñew dans un instant rek ki nga xamantene moy modlo ñew ma ngi jéggalu mbékté mi rek def na gat abi def na gat abi dans un instant rek modu xarañ lo ñew ma fatale ni yene ngi sifur li nga xamantene moy DKRT الله بس ما ngi wax waw wax la wax wa mu ngok la comme jerman comme ni ngi ko gisé waxal ga ya nga non sa touba ñew na légui pa sa ñew na sa touba mom yes baratu sa touba dama dafa jëlon risque ci combat bi plateau gën na fi la ñu wa fi la jëm ci mais dama na sa touba dafa jëlon risque risque bu reey reey la jëlon ci combat est ce que dem na ko feñu wa non fofu mom man dama jappale demu don lolou da don jué ay film am rek waw dama jaa dama jappale da don jué ay film wa bu yu mel non dal ay film la don jué dama jappale nak tassaro xibaare war nañu modu yoyu am na yene film yo xamne ken waru la jé duggal information dañ la juste vrai mom ngay véhiculer mais dem na fe yëkëri ay vidéo rek jox la yow mi ko duggal sax xam war nga xam nim démé nga jallal nga ñëw rek jallalé war nga xam créé ciolo xamne ken xamul lan la war nga xam image montage jël légui la duggal ko légui la partager pour non